njaay daa mel ni wax kër yëpp am xaru tabaski yëpp amaguñ sa xar mën nga demal nga génne ma calendrier bi nga ñëw xoolal ma nga am noo ma calculer calendrier bi si ma mbirum foofu calendrier la calendrier yi am weer yeeg yooyu nga indi ma nga xoolal ma nga am noo ma calculer dañ laa wax man damay liggéey ci calendrier yi wala lan la nga liiral ma nga calculer ma liiral ma ok damay liir waaw ah yow papa yow damaa jàng école mën na ma yow jàngoo ba sem kat papa yow dugg dama école di yow da nga maa dénkaane woon bi ma dénkaane ñuy waaj ay compo waa ji ne ma indi sa extrait de naissance pour ñu mën la jàllale ma ñëw laaj la nga ne ma déclaré woo ma fan lañ ma dàqee di boobu ba léegi jànguma def ma tos maa ngi nii toog mën na yaa du saay du ma saay de yow mi yaay saay ndax loolu yëpp sa devoir la woon yow yaa ko war a def mën na ma man déclaré naa la ana kayit bi ana kayit bi mo koy déclaré woon kenn ba kenn naan déclaré naa la man jànguma yow ngay doyee calendrier sax dama doon calculer li ma jot a am si sama natt bi natt la natt tëbëg si bi ah da ngay natt góor yu natt kay ay paa yu natt projet la nga ne ay paa yi natt ah projet waaw xëy léegi mënoo li nga may laaj doomi xaj mënoo li nga may laaj tax nga xol xaj yi loo may laaje xaj jàng ba sem kat mënoo sax li jàng ba sem kat mënoo sax li 4 fois 4 yow boobu doon calculer di nga calculer sa natt boobu 4 fois 4 19 waa jànk yi ma envoyé rafet na de jànk waaye yi moom yan la bii daa mel ni pire xala jànk dinaa fa ñëw nga defal ma yu baax yi moom gis naa ko cheveux bi rafet na pire bi nice na bu soobee yàlla dinaa fa ñëw xam naa samedi sax lay doon naa fa ñëw samedi nekk si jaamu jànk waaye li ma la waxoon fas tool maa ngi ci yow maa ngi ci rek nga tool ci maa ngi ci nga tool tabaski bi nga xam ne ñëw na ba pare des bëreetul te yow xam nga ne man samay bëgg-bëgg dafa bëri il faut nga gaawalal affaire yi yow xam nga ni duma la seetaan benn yoon muñal ma tuuti rek am na lu may yaakaar muñ bi moom dootul may man ndaxte damaa muñ ba sonn li ma daloon daaw duma nangu mu dal ma ren de nga bàyyi ba dernier moment nga may indil mbote te damaa war a yóbbu ay tànk damay yóbbul njëkke tànk yóbbul goro tànk sama yaay dama koy yóbbul tànk sama nijaay dama koy yóbbul tànk jëndal ma xar mu mag wax naa la ko keroog dama la koy waxaan tey sama cheveux bi sama pirxa bi samedi fa laa jëm waajal ma yàlla baax na dégg naa laa ci baax te loolu rek nga ci mën dama koo soxla de nu mu gën a gaawee samedi damay jëli pirxa bi ak cheveux bi xanaa xamoon ni Sénégal problème yi fi gën a bari waxtu tabaski ci ngay amee jafe-jafe ci ngay amee problème waay njaay ku ne xam na ni tabaski day yëngal bopp borom kër képp kii borom kër wala nga nekk doom ju am jom war a lijjanti sa kër war a lijjanti war a jëndal sa baay xar wala sa yaay xar wax dëgg yàlla toogatoo ñun ñi nga xam ne nii dañuy taqale rek ku ne xam na ni wax dëgg yàlla toogatoo te xale yi léegi dañoo amatul jom yow boobu koo ci wax mu naan sama xarum baay laay wér naan yow ñun ñàkk jom ñun ba ñuy nekk ndaw booba ñun yàgg na noo taawu suñu baay waaleykum salaam Asta na nga def géey soxna si dama bokkul si nuyoo maa ngi fi rek Asta nay rafet waay yow lii lu mu siy rafetal yow xanaa xamoo ni lii moo baax xam nga ni gone gii yàlla na dee waaye Njaay da nga xam ni Njaay de gën nga maa miin kàcce bi nag waaye Njaay nu may def bëgg naa ko kawkal la kii maalaw kii mat sam dafa diis de waaye yow jox paas ma ko ma teg ko dënn amortir ko wàcc ko ñu yaakaar ne damay korosé te ma ne ko tàkk
moom yow xoolal paasu xool fële laay def loo koy def pis net wala laay pis net ño yaa ko bol de yaa gaa seetal adama dinoo de pis net ak missi laa ilaha illallah leen daal dinaa la ko xamal ma ni ñor na ma de li ma wax ni ñor na ma de xale bi saay saay na de waaye lii laa bëgg kii boo ko xoolee ba man waaw bu ma ko xoolee dama tiit ah ndek yàlla moom mi ngi ñu mel nii moom ah leen daal dinaa la ko xamal waaw dinaa balaye terrain bi match bi nag yaa koy footballal sa bopp jeex na man fexe maa booleeg moom wala nga jox ma numéro man xanaa xamoo ne genre yi laa bëgg dañ lay rey de baax na man la ma yor xanaa la ma yor kër ga donc yéen moo tax fan yi amoon nga fi problème mu ndigg waaw mais dan maa maase mu daj xam nga ñoom ñoo lay indi ndigg ñoo koy fajaat maase rek laa ragal déet ñoom ñoo koy indi ñoom ñoo koy fajaat soxna yi waaye kii moom dinaa ko attan kii nii waaw laa ilaha illallah jox ma kaar gi kii ko ruuxu la de waay baax na kii ruuxu la de baax na waajaa ngi koy taasu de baax na ruuxu jógal ragin taata ngi ni nang ci defu ci dara ruuxu jógal lii laa si bëgg jëlal numéro ma jox la waa kay yéyee ay waay sama téléphone baa nga kër ga may chargé waay kon bàyyil su ma jógee nii waaw dinaa jaar pàkk ba waaw jox la numéro bi waaw def Njaay bu ma fàtte de du ma la fàtte wala nga WhatsApp ma ko man sama WhatsApp bi est-ce que kii waa bàyyil ma WhatsApp la ko waaw WhatsApp mooy gën a gaaw WhatsApp ma nga ko xamante ni di nga mën a jokkoo ak moom par WhatsApp xam nga genre ñii kii xam nga ne wàññi na sama stress tëbëg si gin doon wax leen dinaa la ko xamal maa la bandi nga de waaye kii la gën a bandi waaw nanta dem nanta dem man nag aw ma nanta dem comme dab rek mani damaa bëgg a jaaraat kër kii nu mu tuddati ndaw si waaye bébé ay sax waaw dama yóbbuwaat nat ci Njaay yow daal di nga ko nar a jël waaye moo yow nat yii man Njaay yow kon yow nat yi nga yóbbu yëpp yaa ko yóbbul sa bopp maa ko yóbbul sama bopp kenn doyu ma sama bopp ma doy waa ji naan sama bopp ma la gënal du bañ naa la wàllu kër wuy ma nga yaakaar ni gone gi du jaaraat ni fii la lu mu toogal ci angle ma naa toog gees toogal ci angle naa toog gees gaay Njaay yow yaay saay saay yaa ma ko di doon di saay baal ma toog ni xaar gone gi gees ko waay du ko gis dégg waay ay mag lanu la illa